xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci àndi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ki nekkoon ancien ministre de la justice Ismaïla Madior Fall moom mi ñu war ko yóbbu ca kanam haute cour de justice ngir lu ci mel ni mbirum corruption passif et de concussion procédure judiciaire boobee nag daal concerné dossier bi nga xam ni mooy construction du centre de surveillance électronique au tribunal de Pikine Guédiawaye ngir tontu ci accusation yooyu nag moom ancien garde des sceaux bi di Ismaïla Madior Fall daan nay taxawal ab pôle d'avocat bu am solo lool waaye ginnaaw ba mu daal koy renforcer ci arrivée maître Ciré Clédor Ly moom mii day di ab pénaliste réputé rejoint une équipe de défense boo xam nag ñi ci bokk na ci maître Mbaye Guèye maître Amadou Sall ak maître Charles Bourguière ak maître Hamid Ndiaye. ba tey ci ko la constitution de maître Ciré Clédor Ly loolu nag daan nay am ab attention bu particulier ci paysage politico-judiciaire bi avocat bi nag daan nañ koy xam ngir assurer bi nga xam ne doon na ko assurer la défense de l'actuel premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne moo nekkoon principal opposant au régime de Macky Sall dont Ismaïla Madior Fall ci boppam bokkoon ci ñenn ñi nga xam ne ay piliers juridiques lañu woon ci jamono boobee. projet boobee nag daal war a am ci kanam haute cour de justice nekk juridiction compétent pour juger les membres du gouvernement pour des actes commis dans l'exercice de leurs fonctions ñi ngi ko war a amal nag ci ab rendez-vous boo xam ni rendez-vous judiciaire majeur la ci année bii les débats dinañ ko amal nag ci condition des passations et exécutions du marché public liées à l'infrastructure ak li nga xam ni l'infrastructure judiciaire et de la banlieue dakaroise. ci loolu yi ci la ñuy jàllee ci beneen xibaar di mbir mu yéeme te doy waar lool DSN mi nga xam ne dafa faat papaam ba pare daal di xam ne ni papaam dafa bëggoon jël ak ruwam daraam bi mi ngi xew le 17 novembre 2020 ci commune bu Sandiara ci village bu Gonagel loolu day moo marqué esprit yi bis bi nga xam ne LCN di ab père de famille ñu daal di xam ne nag nit ku discret la waaye comme benn histoire daan nañu faat bakkanam par doomam DSN ci ay circonstances yoo xam ni violence bu doy waar la mbir mi nag ginnaaw bi nga xamee ne enquête bi li mu xamle wala mook bi mu taxawee ci kanamu àttewukaay bi mbir mi ngi xew jamono ji nga xamee ni 8h30 daan na jot ci ak suba mi ngi sukkandiku ci élément yu dossier yi papaam mi dafa invité woon doomam ngir nag ñu daal di ndekki ci kër gi nga xam ni mooy seen kër famille ab scène en apparence ordinaire moo mujjee basculer nag ci ab horreur ki nga xam ne ab jeune la di cultivateur moom mii day dafa dissimuler woon ab barre de fer maanaam dafa nëbboon kon ab barre de fer ginnaaw ba mu daal di pénétrer dans la chambre de son père maanaam doon dugg ci nekk papaam ginnaaw bi nga xam ne dugg na fa nag daal. ci la dóoree papam ci bopp ci loolu yi mu daal di daanu effondré le rapport des faits indique ensuite un second acte d'une extrême brutalité au cours duquel le fils aurait porté un coup fatal à la gorge de son père avec le même objet maanaam ginnaaw ba kon ci moom objet bi ci la ko jël dal kuy dóor ci baat bi ci anam bu doy waar lool après les faits moom mise à cause bi moom nag dafa daw ginnaaw ba mu daal di informer magam MCN ci li nga xam ne nag daan nay am ginnaaw ba tam mu daal di dem laqatu ji ci tool yi nga xam ni mooy toolu famille bi nekk ci ginnaaw village bi c'est là qu'il a été interpellé par les éléments de la brigade de gendarmerie de Sandiara. Mobilisé après la découverte du corps par les habitants, le corps de la victime a été acheminé à la morgue de l'hôpital Thierno Mohamedoul Mansour Baro de Mbour ngir autopsie rapport médical bi nag daal daan nay xam ne ab mort par asphyxie secondaire conséquence des blessures subies lors de l'agression ci procédure judiciaire bi nag dossier bi daan na am évolution yu bëree bëri ci enquête préliminaire yi DSN daan na xam ne woon nag moom moo def lu ni mel ci kanamu enquêteurs yi daal di évoquer nag ay accusations selon lesquelles son père aurait voulu lui ôter son âme maanaam papaam ci moom dafa bëggoon jël ak ruwam à travers des pratiques mystiques maanaam kon jaarale ko ci mbirum njabar. Toutefois, lors de son projet devant la chambre criminelle de Mbour, il a nié ses déclarations et contesté l'ensemble des accusations portées contre lui. À la barre, moom cultivateur yi nag daan na adopté beneen ligne de défense daal di évoqué ab état de démence au moment des faits. Il affirme ne plus se souvenir de la matinée du 17 novembre 2020
et a soutenu qu'elle ne disposait pas de toutes ses facultés mentales maanaam kon fàttaliku ci dara waaye tam àndul woon ak xelam waaye ba tey ci loolu yi mu daan xam ne papaam nit la woon koo xam ni ku ko jege la waaye tam nit la woon koo xam ni moom rek moo nekkoon xaritam. Défense bi également aussi daan nay amal ab antécédent troubles mentaux évoqués par la famille lors de l'enquête préliminaire maanaam moom ci boobu ci ay antécédents am nag amoon na feebaru xel loolu yi doon loo xam ne famille daan nañ koy xamal ak ay problèmes liés à la consommation de substances maanaam kon doon jëfandikoo ay wàllum substance ak yu ni mel mën na nekk sinébar ci loolu nag ab expertise médicale daan nañ koy ordonné par le juge d'instruction du tribunal de grande instance de Mbour ngir nag loolu yi daal di ñëw daal di contredire cette version médecin listicieux nag daan nañ xam ne accusé bi ku conscient la woon ci ay actam moment bi nga xam ni mi doon def mbir mi. Dans ces réquisitions le procureur de la République daan nay jàpp nag kon daal la culpabilité de mise en cause était établie tout en sollicitant la prise en compte de certaines circonstances atténuantes. Il a indiqué que l'intention homicide était manifeste. L'accusé ayant assis sur la base des soupçons liés à des pratiques de mystique attribuées à son père loolu nag daal moytul kon dina tëdd fukki at yoo xam ni fukki atu kaso lay doon ginnaaw bi nga xamee ni daan ne fat bakkanu papam délibéré bi ñu ngi ko fixé li nga xam ni moo di le 15 mai 2026 muy le 15 mai bi ñu dëgmal ngir ñu xam moom mi nga xam ni moo faatoon bakkanu papam ci fan lay mujjee di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen